ñoo mënoon a suturaalante waaw ku ci mel ni Vieba mënoon naa suturaal Sanekh waaye Sanekh tamit mënoon naa suturaal Vieba tey bu nit ñi buñ ko gisee dañ koy rafetlu mais tey boo ñëwee ku ci nekk di am fooy waxee rek sa morom rek day mel ni yéen bi ngeen doon liggéey début ba tey maanaam ne jubawul woo leen seen biir tey bëggante woo leen te man damaa jàpp ne artiste moom ñi nga xamante ñoo gën a war a mën a bëggante artistes yi si leen bokk mooy soit woykat bi fecckat bi tëggkat bi théâtre kat bi ñooñu ñoo gën a war a bëggante parce que ñooñu ñooy bégal nit ñi tey kuy bégal nit tey mënoo bégal sa bopp rek yow kon arrête quoi faaw ñu xool la mais tey bu nu yàqante bu nu yàqante ñoo bokk Thiès ñoo bokk Sénégal waaw ñoo bokk Thiès ñoo bokk Sénégal ñoo bokk li ni monde bi ñuy def soleil levant tey jii nii mënoon nanoo woo ay kilifa ñu waxtaane ko mais tey pas ñuy génn ci média yi tey ku nekk di tontu di wax di def ay sànni xeer kii di wax fii yooyu yëpp day indi yeneen day indi noono day indi tey ay affaires yoo xamante ni xol yu bon mais li gën a rafet ñoom ñoo bokkoon li ñuy def ba fii ñu toll nan ko continuer xam ne ay ñoo bokk ndey ak baay tey ñu bañ a yàqante quoi loolu rek laa leen digal xam naa ne nag temps yi monde théâtral monde ñoon ñiy jouer téléfilm waaw ñiy jouer téléfilm yëngatu na daal waaw yëngatu na gars yi nañ koy rafetal dëgg la laay nañ koy rafetal ndax ñoom ñoo bokk benn Thiès mais ñoom ñoo bokk aussi même milieu bi parce que tey laay ku ci yëkkati rek kàddu teg ko ca kaw morom amaana suba di nga ñëw bokkat encore beneen téléfilm comme bu boobaa laay boo leen gisantee day xaw a ñaaw daal day ñaaw laay nag bu ñu ci jógee dañuy taw di nga xamante mooy Alioune Mbaye NDER nag laay nag moom nag fan nii dafa génn waat benn single bu bees daanaka Cheikh SARR sax da koo invité barki démb fi nga xamante ne moom mooy Zik Feeling laay nag Alioune Mbaye NDER na yëkkati ay kàddu jëmale ko si jaar-jaaram muy nettali Cheikh SARR naa ko man jaar naa fu métti mu ne ko man jaayal naa sama yaay fa beeral naa ko defal naa ko lu ne mu ne ko Cheikh SARR amoon na sa jamono luñ daan añee moom la ñuy tëbb sax di ci reeree dëgg la muy nettali jaar-jaaram loolu na touché nag ñu bëree bëri parce que tey laay amoon na ñoo xamante ne xamuñu woon sax loolu ci vie ki nga xamante ne ni moom mooy Alioune Mbaye NDER parce que ñëpp jàppoon ni xëy na jaar-jaar bu métti bi laay artiste mënu koo dund non artistes yi yu si bëri xanaa xamoo artistes yu si bëri ñu ngi way artistes yu si bëri su ma déggee dinañ xam li may wax ñu si bëri ñu ngi way mais li ñuy way ñoom ñoo ko dund mais duñ ko fësal quoi duñ wane ni ñoom ñoo ko dund mais ñu ci bëri ñu ngi way mais li ñuy way ñoo ko dund ñoom ñoo koy dund ñoom bu ñu déggee dinañ xam li may wax bu baax am na artistes yoo xamante ne nii mooy lu ci mel ni ñuy danse contemporaine tey li leen metti ci seen yaram lañ koy wax boo nekkul naan di te dëgg doo xam li ñuy wax tey seeni histoire mën nañ koy nettali di ko def danse tey Alioune Mbaye NDER li mu wax nii tey nit ñi nañu xam ne tey àdduna ñi am lu neex ñëpp danoo njëkkee fu metti waaw mais ki nga xamante ne dañuy bëreet mu neex rek da ngay fallait que nga def doucement anière xoolaat parce que da nga ni bëreet rek mu neex mais boo nee bëreet mu naqari soo gëmul sa bopp dëgg nekkoo jàmbaar nekkoo gaynde dëgg doo ci génn da nga naan daa metti damay daw mais bu mettee mu daw buy neex du la fa fekk mais nag Alioune Mbaye NDER est-ce que xam nga ni àdduna ñu ko fi dàq way bariwul dëgg la daa mën a way li muy way ay son musicale na neex na ba pare xam na li muy wax xam na fi muy teg ay refrain xam na fi muy teg ay temps bi fi muy daw ak lépp ba pare mu mën a fecc mu nekk artiste complet tey bu waxee lii yeneen artistes yi tamit donc war na noo teel a ñu surtout ñu bees ñi ñu ñam lu métti parce que tey boo ñamee lu metti rek artiste xam nga dafa gaaw a tumranke Alioune Mbaye NDER way def na fi lu ne way na fi son bu ne te way bii mu wayoon yëpp boo ci déglu tey da nga naan tey lañ ko def te yëpp a neex te li mu way lépp kaamil la tey jii nii bu nettalee jaar-jaaram moom jaar-jaaram way na ko de yu si bëri way na ko mais problème bi mooy nit ñi il fallait que ñu déglu morceau yi déglu ko wala sinon mu wax ni man nii laa def fii laa jaar léegi nag nit ñi bu ñu dégloo son yi dinañ xam ne Alioune Mbaye NDER kon lii la doon way te it wayal na ko ñeneen ak ñeneen waaw tey am na ñoo xam ne mën nañoo déglu wayal Alioune Mbaye NDER rek am courage dëgg la tey xoolal am na benn morceau bi mu naan George foo nekkoon ba tey la dimanche liggéeyuloo yooyu noonu xool tey George moomu da daan dem di liggéey chaque jour amul vie de famille mais dimanche bi sax day xëy dem dóori moo tax ko George foo nekkoon ba tey la dimanche liggéey George dematina ku koo xam day dem rek tey di nii am na ñoo xamante ni dañ ci gis suñ ko dégloo son bi dañ ci gis seen bopp dañuy toog mais way loolu lay jëriñ quoi day yeete bu yeetewul rek tey après kenn xamul lu muy kii mais Alioune Mbaye NDER moom bu génnee son moom mooy
dolli na yokku na buum ci yokku na ci xar mi karaw. ndax yàgg na fiy génne ay son yu neex macha allah ñu ngi koy encouragé. di ko ñaanal jàmm ak taw